لله الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على أشرف خير الأنبياء والمرسلين سيدي الوجود وعلي الصمود محمد بن عبد الله رسول الله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. njëkk may wax ne képp ku bay lu fajub aajo na nga toog képp ku bëgg fajub aajo na nga toog ndax lépp loo gis njëriñ la mucc mu gën jëm la te kenn du fi toog lu ëpp li fi toogoon te boo àggee da ngay toogaa rek fa nga jëm ku doogoo ci yàlla ak ak yonentoom njëriñ kese la la bëggal waaye bëggalu lay samaan wa ndax am na ñeneen ñu ko man di oo ñeneen ci leneen ñu nit ñu man ko di leen oo ci yàlla ak yonentoom ak njàngale mag ñu baax ñi fa tabarakallahu njëkk ñuy sori ci loolu programme bi ni ko tuddee woon ñëpp ñëw nañ Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy woo na ma léegi ñoom ñu ci woon di ñëw te nit amul lu dul ganam ñu doon sàkku ñëpp toog même conférencier bi day jël pour wax luy jëriñ nit ñi te kii di wax képp ku déglu waxam su commencé di nga toog incha allah ndax njëriñ la te borom xam-xam la al alim la al allaama la xam na di xam ne ñun ñii bokk na ci ñu jàngal alquran fa tabarakallah muy kilifa bu yàlla seddi cëru muñ te cër yëpp bi ci gën a kawe muñ ci la bokk lépp loo ko def te nga wax ko koy day féetoo muñ te képp kuy muñ suy wax la muy wax ci sa xol lay dugg kon may ñaan mbooleen koo xam ni njëriñ moo fi taxoon a ñëw na nga toog teew te déglu ko lii la ñuy dëkk ñaan bi ci des mooy di sant di gërëm suñu waxtaan ñun 5 minutes dong lañ ñaan di ko jagleel presse bi suñ tem dañ koo tënk ci njëriñu presse bi njëriñu presse nag ñu tënk ko ci ñeenti point bi ci jiitu ana lan la presse mën a defar ana fan la mën a jëmale nit ki ak bu la fa jëmalee ba pare yow mi mu fa jëmale lan moo ci devoir pour nga delloo ko presse ak lan la société bi war a delloo presse ak lan la presse defal société bi ak lan la war a delloowaat société bi aussi moom presse su fekkee aju gàtt xel na nga ne waa presse moom bëri na lu ñu ko tënk ni ma ne leen presse du nit waaye nag presse koo xam ne day fekk nit ku bon mu defal ko ba mu baax waaye am na ci ñoo xam ne danañ fekk nit ku baax ñu fexe koo mën a ba mu bon mais du ñëpp fa tabarakallahu yow mi liggéey ci presse yaa moom première wax bi ci jiitu fekk nga ko benn Serigne Cheikh donte mi ngi xam-xamam donte xalifatul xaaji Mouhamad ibnu Haaji Abdoulaye ibnu Mouhamad mooy sëriñam di maamam waaye lépp lu mu xam bu toogoon ci ruq ndax ña ko gën a xam ña nga toog ci ruq waaye kenn xamul leen pourquoi pas ñëpp xam seen Cheikh boobu ootee ñëpp ñëw presse moo ko defal loolu waaye njëkk presse di ko defal loolu it dafa tawakkul suñu borom ba suñu borom jaarale ko ci presse mooy li nga xam ne aussi tamit nit ki feebar tëdd ci hôpital réewam di yëngu wala am jafe-jafe yu xew ci réewam su dul woon ak presse du xam ne xew ci réew kon presse dëgg-dëgg jëriñ na malade bi ci côté boobu parce que ki tëdd ci lalu hôpital am lu ko dal bu xëyee yóbbu téléphone am jàpp site bu ko neex wala télé bu ko neex xam ne xew ci réewam jaaraama mu jukkal presse bi ndax bu dul woon ak presse du xam loolu xew ci réew ki nga xam ne sëriñ la oote gàmmam wala jàngam lam ciy njëkk a def mooy oo presse bi ñëw dajaloo mu yëgal ko taalibe bi nga xam ne yottul numéro téléphone am wala leen boo xam ne sopp na ko te xamutoon bés bi wala yu mel noonu kon presse mi ngi jàllale lu baax ci peuple bi léegi nag mu des lan mu des peuple bi lan la war a delloo presse mbooleem koo xam ne leader la mbooleem koo xam ne nii aussi tamit du leader waaye kilifa la dañu koy jàppale jot nañu taxawoo ko presse ndax bépp homme de presse boo xam ne yaa ngi ci presse ñu téye la nar laa bundu xatal wala yu mel noonu kilifa diine yi ñoo ci war a njëkk a wax ngir ñu bàyyi la ci say droit may la orma boo xam ne dana la may nga liggéey ndax droit moo la may loolu presse bi dañ leen war a soutenir dañ leen war a jàppale dañ leen war a téye ndax lépp lu nit man jamono ji pour nit ñi xam ko presse joué na ci rôle bu rëy ba nit ñi xam exemple tey
président Ousmane Sonko mii ak lépp lu mu ci am su amoon xam-xam am nu mu téye réew toog ci ruq xamul benn presse sëñ Cheikh bi ñu ko xam ba yàgg ci moom ak keneen ak keneen ak keneen yow bi nga xam ne nag yaa ngi dugg ci presse fekk fi ñu baax di def lu baax nga retourné bëgg a yàq deru presse moytu loolu parce que dafay yàq ñëpp te fekk ñëpp mënul waaye yow may def loolu yaa bon mooy lan mooy jël der doomu aadama bëgg koo tilimal doomu aadama moom kese moo mën a yàq boppam waaye kenn mënu koo yàq kon mboolem kuy liggéey ci presse na nga moytu loolu te xam ne li ngeen def ci lu baax moo fuuf li ngeen def ci safaan ba kon gën leen a ñoŋal seen liggéey te xam ne bokk ngeen ci réew mi te xam ne réew mi ñu war a jàppale leen te xam ne aussi tamit bu dul woon a génn lambay ñaaw ndax taxaw ngeen ci réew mi ci côté yëpp lépp lu xew ci këru diine yi lépp lu xew fu dul foofu lépp lu xew ci réew mi yéen a ngi koy joxe normalement ba ñëpp mën cee gis seen bopp sëriñ bi nga xam ne mënta dem seetaan te dañ koy seetaan yéen a tax tey mënta génn di xam lu xew ndax téléphone wala télé kon mënuñu woon a def lu mel nii presse bi joué ci seen rôle fay leen benn dërëm ñu jàllale ko ci ay publicité jàllale ko ci ay jumtukaay yu wuutee ñu ñëw ne duñ leen delloo jukkal ci lu baax li ngeen di def waaye lu jàpp ay safaan dellu ko tuur loolu wax dëgg neex seen Cheikh moo góor a bokk ci ñoom ba ci des gannaaw bi ñu santee presse yëpp ñu sant mboolem homme de médias yi ñi nga xam ne ñoo jiite presse yi ñu ngi jiital ci nuyoo bi site yu mag ñi fi ñëw ci biir loolu yëpp ma jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo Cheikh Talif mu séddale ko mboolem presse bi yëpp nga xam ne ñëw nañu fi pourquoi ma def loolu Serigne Cheikh première génn ci presse am mi ngi jaaree ci loxo Cheikh Talif fii naga ni at mi ko mujjee def ba pare mu oo ma ne ma Serigne bi damaa bëgg ñu waxtaan mu xamal ma ne ma am na ci ñoo xam ne wax dëgg neex yàlla waruñoo toog ñàkk a wax te yow bokk si ñuy toog di ñàkk a wax comme ni ma koy waxee ñeneen ñun njëriñ moo ñu gënal lu dul jëriñ wax dëgg neex yàlla mbooloo bi ñu fi gis ni jàpp nañ ne bu fekkoon ne dañ leen di oo sa bopp rek di ñëw damaa bëgg nga génn nit ñi xam la ma nangul ko ordre boobu waaye fekk ma ko gënoon yàggal foofu it ndax am lu ne wéng te kenn xamul la loraange parce que alxuraan def ne fasalu ahla dikri ñi xamut nañ fàttali ñu xam waaye ñi xam buñ toogee ko fàttali ñu xamut ay yoral lañ àq ñi nga xam ne war nañ leen fàttali ma ànd ceeg moom muy nit ku baax nit ku honnête nit koo xam ne maanaam alal du ko bëree doomu aadama wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa dama seede ci nit lu ma xam lu ma wax ci nit lu ma xam ni ko Cheikh Bara Ndiaye def bis di seedelee ci télé yi di wax ne Cheikh Talif bokk na ci ñu ko njëkk a indi ne ko na wax keroog bi mu ne ma sa nooy tuddee sa bopp ma ne ko borom def gis moom moo indi defu maam xalifa moom Cheikh Talif ñu bëri xam nga xamuñu loolu tey ma ne ma ni nga soppee sa maam de su ma sañoon nga jël defu maam xalifa ma ne ko loolu du diis mu ne ma yàlla xam ne dana baax ndax gis naa ne cofeel nga am ci sama te nit boo amee cofeel oote woo def ci moom danga la fekk ci ay xew ma ne ko bismillah defal na interview ci biir loolu aussi mu ànd ceeg mbaax ànd ceeg njub ànd ceeg njubal ànd ceeg dëgg ci biir loolu aussi tamit ñu ci teg alaaji dégg daaj mi nga xam ne duñ tàqali ko duñ juboo si tamit ñu ngi ci biti di ko baax moom tamit di taalibi Serigne Saliou Mbacké di ci teg Malick moom xaw ma Dakar Instant la léegi xaw ma fan la di ko ci teg presse bi yëpp ñu ngi leen di sant yëpp a ngi en direct léegi ñu nekk bitim réew yëpp ñu ngi may oo ne ma ñu ngi koy seetaan en direct li waral loolu mooy yéen presse bi fayu ma ci kenn dërëm xam ne na ngeen ñëw ma am lu ma defal yéen da ngeen ne ma seen Cheikh bët bu rusul toj ñun boo ootee dañoo war a ñëw dans suñuy connexion def ko direct kaw nag lew nañu seen maa leen fa njëkk a yóbbu yéen site yi ma lim yëpp ci ziara lew nañu seen ku ma ci jox frais de déplacement barke Cheikhul yàlla ma koy delloo ne ma soxlawu ma ko couvrir ziara bi ba mu mat bëccëg ak guddi loolu sante naa leen ko yéen presse bi gërëmee naa leen ko ndax ku dul sant nit doo sant yàlla bi loolu weesoo nag ñu bëggoon ñu décorer lool ci yu bari waaye xat-xatu jamono mayuñu ko ñu ne nañ ci tànn ñaar bu ëllëgee di tànnaat yeneen ñaar ba keroog ñu dajal waaye tant que suñ bakkan bi mu ñu koy may lépp lu presse bi def ci lu baax duñ tàyyi di ko wax ñu tànn ci Cheikh Talif parce que wax dëgg neex yàlla wa awfu bil ahdi la alquran wax ku fonkul kóllëre xaw ma looy fonk yow ki ma defal lii ba ñëpp xam ma su ma ko delloo wuñ jukkal ci dëgg fa ma ko defale woon du ma gor gannaaw loolu di sant Aliou Faye ak njabootam yëpp di sant Sidi Faye ak way juram mboolem koo xam ni
bokk nga ak Papa Aliou Faye bokkee kook ci wàllu wu ne sant nañ la gërëm la ndax ku mën a boot njaboot la nekk nañ ci këram ñaari at jàpp ñetti at fayuñ tous lu ñu yëkkati di ko jox mu jël leneen delloo dinañ suñu sëriñ nga am leen ñaanal moo tax mën nañoo dem fu ne mais fii moom ñaanuñu yàlla jóge fi ndax yor bu rafet ak taxawaay ak bëgg maam Khalifa Niass ak bëgg doomu maam Alaaji Abdoulaye Niass yëpp yemale leen kon kooku amuñ fayam amaana bu conférence bi jëlee wala amaana ñi ñuy xar bu njëkkee muy ñaari ñi nga xam ne tuddee nañ leen ko ñu ngi ci woon di ñëw di ay kilifa yu mag ci réew mi ñu ràññee leen ci wàllu réseaux sociaux comme ni ma koy defee muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar Sy ak Serigne Makhtar Soxna ñu ngi ci yoon di ñëw parce que dañoo bokk ci parrain yi dafa mel ni Serigne Moustapha Dramé moom laa gis noonu may ñaan rek kooku ci kii bi na ma baal may ko indi ko mu toog fii kilifa yi toog fa tabarakallahu lii mooy mbaax maa la ko ñaan Serigne bi bismillah dafa dal yegg si sa place ndax teraanga koy fay te yow xam nga li may wax bismillah nga yegg si muy jëmm ju baax jëmm ju ñàkk kañaan sama nitu bopp aussi tamit di koo xam ni kenn la ci man kenn laa ci moom ñëw na fi ñaari yoon lii mooy ñaari yoon ñëw na fi ci bëccëg ñu faslante kóllëre mu am lu mu yëkkati def ko ci bis bi ne ma maa ngi dem sama kër ñëwaat parce que wax dëgg ne yàlla sëñ Cheikh yow boo ootee damaa war a ñëw du ñëpp laay ñëw waaye yow boo ootee dinaa ñëw li ma ko waxee muy jëmm ju naqaree jugé parce que Sénégal da ngay waaru quoi parce que alxalbu salim xol la yàlla di fay man nag Alaaji Ibrahima Niass daan na wax ne ku ma dóor ma fay dóor nga ma te dinaa fay dóor ngeen may dinaa fay ndax lii la ñun ñëpp ñoo bokk teen bu du teen boo xam ne ndox mi du jeex ku ne tànqal la nga mën a tànq rek sédd keneen ñeen rafetal ko lool ñun ñu rafetal ko jëmee ko ci yow lool bëgg naa daal ba awma sax lu may di ko seedeel sama bopp yëpp doomu xaalis général lew nañu seen mi ngi ci woon léegi la dem Serigne Daara Ahmad Niass mi nga xam ne mooy yor daara Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi mag bi te lew nañu seen mi ngi ñuy toog bokk ci ñuy tafsir alquran ci grande mosquée bu lew nañu seen waa kër Alaaji Ibrahima Niass ñu ngi fi waa kër Alaaji Amadou ñu ngi fi waa kër Alaaji Babacar Niass ñu ngi fi waa kër maam Aliou Niass ñu ngi fi muy Alhaji Keba dañ ko fàttoon lim waa kër maam Cheikh Omar Cheikhou Khalil ñu ngi fi di dem Maam Alaaji Abdoulaye Niass waa kër Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass ñu ngi fi mbooleem famille Alaaji Abdoulaye Niass osra ñi seen yëpp ñu ngi fi lii li muy firnde rek mooy seqal ak ñëpp jàmm ñëpp may la jàmm ku bëgg am jàmm mayal ñëpp jàmm rek waaye da ngaa bëgg am jàmm yéen ñëpp ay mënoo am jàmm lii lañ ne woon danañ ko sànni ci kàddu yi xaar Serigne Cissé bu ko defee ñu dugg ci conférencier bi waa li la jege da nga koy fàtte waa daayira Amina ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant seen njiit Sidi Mouhamadou Bachir di suñu waajur di suñu xarit yéen sant leen sax warul ndax li sax sant leen warul min kay ilayka la sotti ci ak def ci la yéenay ñu ne yéen seen bopp ngeen di liggéeyalu leen ñu Khalifa Niass kenn du ko bëccëgal wala nga xëyal ko wallahi asim te doo ko sopp Khalifa Niass bëgg Cheikh Tidiane sopp mag ñu baax ñi respecté leen bañ a ñaan ñi kenn loo yóbbu jóge ko xoolaatal sa bopp li mooy àdduna nañ rafetal xol yi laabal xol yi yéenante jàmm bëggante fa tabarakallah bu ko defee ñi ñuy xaar amaana léegi yegg si muy Serigne Cissé mu sëñ Babacar ak ñeneen ñi nga xam ne bokk nañ ci parrain yi Serigne Moustapha ñu ngi lay gërëm ne bu am commencement amul fu mu yem lebal nga ñu teraangay àdduna lebal ñu teraangay àllaaxira ndax teraangay àdduna mooy woote nga jël sa alal def ca teraangay àllaaxira mooy oote ci yàlla ak yonentoom nga dagg sa yite ñëw ñaari yoon wax dëgg neex yàlla xamatuma lu may wax ndax bég ak kontaan jërëjëf gën naa laa jàpp gën laa téye bu ma la téye woon benn gën naa laa téye fukk su ma la téye woon fukk yi téye naa la téye boo xam ne nii sama xol laa koy téye te man du ma jàpp di bàyyi xaw ma loolu parce que man bu ma jàppee nit sax bu ma doon wax lu ñaaw leneen du ma bàyyi samay mbokk ngi nii teew ñi samay mbokk lañ mën nañu ma seet alhamdulilah bég nañ kontaan nañ su ko defee ñu jox Cheikh Talib li nga xam ne moom lañ koy décorer teg ci alaaji dégg daaj jublu ci ñi nga xam ne mooy Papa Aliou Faye am na ci kàddu ñu jox ko mu jël kàddu waa kër Fayeen yëpp ak waa kër Alaaji Umar Gueye bi Ngaraaf bi nga xam ne mooy
dafa Khalifa Niass moom ma ko njëkk a tuddee boppam foofu dama ko piraat ci moom rek bu ko defee ñu ñaan ki nga xam ne mooy Serigne Modou Fata Niass joxal ñu Cheikh Khalif li nga xam ne mooy décoration bi bu dee alaaji dégg daaj mu ngi ci biti ñu ngi koy ñaan mu jege ñu jox keneen li nga xam ne mooy terangam ñoom Cissé yegg si nañ Serigne Cissé bisimilah nañ yegg si ngeen xoolal leen fuñ dal fii ci bunt bi nañ xool ñu yegg si bu ko defee maam Abdou ñu may leen ñu yegg si asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte di am contentement boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem waaye ci biir nuyoo bi ki waral jotaay bi la ñuy yëkkati lépp teg ko ci loxoom muy Serigne Cheikh Tidiane Niass muy nit koo xam ne sunu soppe la sunu xarit la sunu wëllëre la waaye sunu mbokk la yit nag bu xewlee lu mel nii xelam daj te Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ne damay def tàkkusaanu Seexuna Tijaan ne chaque année mu amal ko yàlla def mu boole ñu ci lu àdduna xat ñemewu maa wute boobu bis waaye nag la waral loola ñemewu maa kaa wute du dara lu dul jëfali na mu rafet waaye bi may ñëwit dama fi fekk ñoo xam ne samay mbokki bopp kese lañu Serigne Cheikh Talif jërëjëf kàddu yi rafet na li nga wax dëgg la ndax yow bu Serigne si amee ndam nga am ndam bu ñu amee defet nga am defet ndax yow yaa Serigne si ndax li nga wax dëgg la taalif nga ci làmb def nga ci lu ne waaye yàlla mi orienté la boole la ñun nga ànd ak Serigne Cheikh Tidiane Niass mais nee naa ko wax ci sa mbaax waaye du wàññi ci sa mbaax dara fii ci Sénégal sa kër maam ñëpp xam nañ leen ci wilaaya xam nañ leen ci xam-xam xam nañ leen ci ijaaba xam nañ leen ci cër xam nañ leen ci daraja xam nañ leen ci lépp loolu nag bu la ko yàlla defalee nga bokk ci woowu askan góorgóorlu rek la war yow sax jaratul góorgóorlu da ngay leen di jéem a yeggali ndax xëyaloon nañ la démb kon la ngay def mooy seetantal li Cheikh wax daa am solo bi ma ñëwee it ma fekk fii suma xarit suma soppi nii ma demalee Serigne Cheikh Tidiane Niass laa ko demale woon muy Serigne Moustapha Dramé borom yàlla ay kese am na surne Cheikhouna Tidiane fële ca dëkkam kër moo suuti Serigne Cheikh ma taal sama oto daal di dem ba ci ëttu kër baayam ñu bokk jotaay ko ba mu jeex bi ma ñëwee it may ànd ak Serigne Cheikhou Ndiaye Serigne Cheikhouna Ndiaye suma rak suma xarit di boromu cër yàlla dimbale ko lool muy boromul asrar waaye di suma wéttal ci façon bépp yàlla boole ñu ànd ma ànd ak Serigne Iraada mii Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne ñaankatu yàlla la yàlla dimbale ko mu bokk ci ñiy dimbale jaam ñi
yàlla def loolu sëriñ bi waaye kenn ku ne xam ne ne jotaay bii tey fekkoon na ma ci yitte waaye sëriñ bi sa bis du nu ko wute ndax tey loo fi mën a am ci ngëneel wala ci réussir total noo koy bokk maa ngi ñaan nag yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla taxaw yàlla nga yeggale aw yoon ndax jàmmaar nga te foyewu sa kër maam nit nag dana fekk maamam liggéey ba rafet mu yàq liggéey bépp moo tax léegi ma dégg ñu ne ku man sa ndey tax ku mënu dara sa ndey tax c'est pas bon nit dana fekk ndeyam liggéey jaar fa mu war a jaar bàyyam liggéey jaar fa war a jaar ay maamam liggéey jaar fa mu war a jaar mu ñëw sabote lépp dalu la nag ñes dalu la ndax man xam naa fi nga bokk ndax Saalum nga dëkk ma dëkk Saalum xam naa ña nga bokk ak ñan lanu ndax ñam laa leen boo ñemee nag mën ngaa nettali waaye boo ñëwut bëgg a nettali ñeme yàlla la kon sëriñ bi yàlla nga yàgg a baas te boo baasee yàlla nga am ngërëmul yàlla ma ànd ak suma xarit liiru jàng mii di jàmbaar bëgg ma lool fonk ma sëriñ bi kàddu yi bu guddee it nu ngi koy jéggalu baax na lépp rafet waaye la ko waral it mooy di am mbégte xam nga lu mel ni aw yiw ku la ca boole bëgg na lu baax xam nga ñun yàlla danoon na tool li sëriñ Cheikh wax sëriñ Cheikh lamb lañ ma tuddee woon ma bàyyee ko ca sonn ca suuf ba léegi ñoom ñii ñëpp ñëw nañ fa ngir dooleel ma xam ne sëriñ Cheikh xewle sëriñ Cheikh biñ ma joxee drapeau dama ne drapeau sëriñ si na sëriñ sépp génn ndax ñun opposant lañu def ci réew mi te ñun ñooy borom réew mi opposant lañu def ñun sëriñ si te li nu yor fama saa kaana wa maa lam yasaa dogalu yàlla la ci suñuy jëmm choisir ñu dugg bu doon ne choisir dugg la mu demee neneen waaye yàlla dogal ci ñun ne danañ bokk ci ñuy xeetali jaam ñu ne yaakaare ci soxla yi maa nga béye ko ca làmbu ji ñëw ci yonent bi nii rek la ndax ku am ku ne boot ku ne ànd ku ne dem fu ne rek dem fu ne dégg lu ne waaye lépp nay dëgg taxol bi rafet kon Serigne Cheikh man bëgg naa Serigne Moustapha nii la ndax ay nit bu nu bokkee dañuy dem laante te fexe lépp di rafet Serigne Cheikh lii may dem sax di génn gënalul ma waaye dama ko mënatul te ñemewu maa wuti sa biir jërëjëf ndax sa doxalin mu rafet ci sama diggante ak yow kon maa ngi sàkku ci yow ñaan di la jox nuyoo nga joxoon ma ko Xalifa Ba ne ñoo ngi ñaan yàlla fi yàgg lool te wér ak mboolem ñu bootu ci ginnaaw ak taalibe yi yëpp yàlla barkeel leen wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum jërë ngeen jëf yàlla ñëpp am jàmm ci barke Sëriñ Babacar Sy. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yal na yàlla ci xaaju ba na ci def ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass waaye mu nekk ci àdduna xam nga leen seen jaar-jaar bi boo jàngut sax boo toogee di nga dégg sëñ Cheikh depuis 2007 ba léegi man naa ngi dëkk Léona waaw man waaw 2007 ba tey maa ngi dëkk Léona keroog bi Idrissa Gana Gueye defee li mu def France ak li ko jigéen ñi ak ci mu jooju sa micro yi xalaat bi pour keroog day jàng kaamil ci jumaa ja boobu laa gis Omar Niass dem maak parti de mu daan leen ko wax heure bu ma aju ma fekkee kaw rek lenn daa julli ci jumaa ji da fekk nag ne dama xaw a ñàkk ci tii li may mën di def ne maa ngi dëkk fii maa ngi nangam waaye gis nga pour bi nekk en face kër de mutuelle bi ci raal bi foofu 2007 ba léegi faa dëkk 2007 ba léegi faa dëkk kon boo xewalee nekk sëtu Maam Abdoulaye Niass maam Khalifa Niass ñun mënuñu ñàkk a teew su ma oto bu ay dénk ñànkee ñu kenn si bi jàkkaarloo kër imam xalaat bi suñu Omar la xaw ma Pape Assis fa laa koy defaree comme man leneen laa dëkk sama kër ngeen daan waaye tant que parewul ba mu fàttuku maa ngi dëkk Léona kon nag ak yéen sot ak yéen ci man nag dama sikk gi mooy su ma nekk ma dugg ci su ma nekk ma dugg ci
waaye toujours li naa faral di wax rek lépp lu ma yéene waaye yàlla ko jiitu Cheikh Talib wax na ko fi léegi maam moom ba kente ne yow man dama sikk maa ko tooñ bëgg ko fayu ba léegi nag yow yaa mu gën moo taxul fayu léegi ñun ñëpp làmb ji la jógee sëñ Cissé bu sëñ Daaw Kassi war na maa fay ndax suma garam bu fa la yàqu sànq waaw ne ci làmb ji suñu mbokk yu baax yëpp ñoo ko yéen suñu métier bi nag yàqu te du mos a yàqu ñun ñoo xam soxla si ministre yi ak député yi ñun ñoo xam soxla si sëriñ si mag ci yor ay taalibe ñu dañuy xam seen soxla de ndax ñun tey gënut ñu surtout alaañam daa gis surtout maam Khalifa noonu la amee kii moo doon sëriñ si kasa kasa léegi yow nag ñu ngi nag boo am xeebee te jamono yi teel moom sallallahu alayhi wa sallam lan mu amoon war fas di wër ci village di yaatale xam-xam jamono maam Khalifa alaaji Abdoulaye bu ñu gën a mën dañu ko déggee tax waaye tey bu internet amoon boobu jamono ndax duñ toog woo MPROD wala Tektal TV def vidéo dugal ñëpp jot ci lu moo gën a yomb comme ba léegi ñu si ñaa ngi lay yëngu moom sallallahu alayhi wa sallam lu xaraam du mos a dagat lu xaraam na lu dagat bi mos a xaraam kon ñu li ñu nekk tant que ñu teg ci njub da xool lu dagan di ko lekk li ñuy wax ñu di ko xool xam ne am na suñu nawle yu ñuy seetaan dox di ñaan yàlla nag boo dem sëriñ boo xam ne dama baax nga dem baax ndax li tax boo bëggee am bu fekkee yor ko village gu wér dama baax wala nga baax da ngay fay ilaa yi mu xeemante doo xewaat ba yorul wér lu yàlla gërëm neex na kat da ngay dem baax dina sax nit ñi ndax li maa ko nekk lu mu sax xew ci àdduna fii ak pëli kon ñu ñaan yàlla yéen ñi dem bu baax dem leen baax day tax ngeen gars yi xam na lu wér ngeen di am dem baax fay am na de waaye dem baax gën a xew foo génnee gars yi ne waa jàng am na bàkkaar mu dugg ñàkk a def maa ngi koy wax ci démb te inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an waaw dégg-déggu ci borom xam-xam yi am ñenn ñi lan la ne yàlla day jéggale mboolem bàkkaar waaw ma ne ñun ñëpp moom boo déggee daal yàlla ne inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an ku mel ni imam bii nekk imam nekk conférencier di def lu baax guddi ak bëccëg di jokk ma ko takk see di leen nëwi def bàkkaar yàlla ne ko doxal inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an lépp laa la jéggal waaye kii taxaw dëkk ci lu xaraam bëggul ko bàyyi ay sëñ bi kon bokku ci inna laa yaxfiru zunuuba jamii'an kon sama baam waaye nag inna laa yaxfiru ay sëriñ bii nag moom ci la ñëpp bokk nag te ñun nag loolu yaakaar naa wétali kon nit ñi fokk ñu xam na xam ne kon ñu ngi sant di gërëm seen Cheikh sant nañ ko léegi ak mboolem mbokk nekk waaw sama njëkkandoor ngeen ñu sàkku ci ñaan ndax nga ñaan yàlla ñaan mboolem ñu fi toog yéen yàlla faj seen ñaari waa ko taxawal naa alhamdulilah